salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu benn émission waxtaan si xam-xam di dala ba tey Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay te dinañ siyaar bu baax te dinañ ñëpp di siyaar ñëpp. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh. sëñ bi dafa am question yoo xam ne dafay ñëwaat fii chaque fois dafa am ñoo xam ne dañ ne waajur day catu doomam ñu bëggoon rek nga leeral ñu si. lañ la wax de moo di dëgg te it dafa bëri léegi si jamono ji. gis nga doom kenn du ko saalawle mooy sama doom lii sama doom laa na ko nit ñi waajur nag dëgg la bëggeel gi muy am ci doomam day foog noonu la ñëpp bëggee doomam léeg-léeg loolu moo koy mooy muuli bëtam dégg nga moo tax loolu daf koy ëlëm waaw léegi nag yow nit ki nag yaay xam say doom ni nga leen di sàngee ba nit ki du leen bàyyi xel gis nga ndaw ñu ñàkk koo bàyyi xel moo tax ndaw moo gis yàlla natt ko ci njëlbeenam ak caay-caay ci ak magam na sa xel dal ndaw loo gis njëlbeenam yàlla natt ko ci ak bëgg histoire ci ak magam na sa xel dal ndaw loo gis si yàlla nattoo ko ci ak njëlbeenam ak léeg bu màggee na sa xel dal dégg nga ndaxte doon na yoo xam ni yàlla daf koy nattoo ndaw ngir làqu ko ngir nit ñi bañ a xam kami dooni ëllëg ngir mu mën a ndulu ndaw yëpp dégg nga moo tax waajur yu bëri bu gisee ak doomam man xam naa fi ñoo xam ni ba ñu tàmbalee am la seen waajur wax seeni mbir kam ko wax waxaat ko keneen kam ko wax waxaat ko keneen parce que Sénégal noonu la sekkale nit ki di siiwee waaw ñëpp dañ koy xam te kenn du koy wax na mais wax si kaw kii daf koy wax kii ne ko bul ko wax kenn keneen wax ko keneen ne ko bul ko wax kenn ndax kenn ku nekk am nga say nit te nit mën nga jàppee nit ki sa xarit fekk moom it keneen la jàppee xaritam dégg nga nit ki du fa nga ko sédd fa la ne waaw dégg nga kooku it jàppee keneen xaritam fekk kooku it du xaritam keneen la jàppee xaritam dégg nga kon yu bëri na ko waajur yi di nëbbee seeni doom doom dëgg fierté la waaye bañ a wax si moom sa doom bu tàmbalee am dee ko làq te ba noppi lam lay defal dee ko téye te dee ko wax ña nga xam ne ñooy kilifa ya nga xam ne ñoo ko war a jàppale ci wàllum ñaan wala ñu war koo jàppale ci wàllum ngërëm muy baayam wala ay nijaayam wala yu ni mel dégg nga te nag di wax nag nit ki war nga góorgóorlu ba cat bu mu mënti doon donte waajur la wala muy cat boo xam ne yaa koy catu sa bopp ak cat bu mu mënti doon war nga góorgóorlu ba cat boobu du mën ci yow loo xam ne mën na laa yàqal sa lenn dina am nag lu ma la may si wàllum cat gis nga ut sungufu pogay ut waaw nga ut sungufu pogay nga fexe koo am ak làmmiñu bëy nga jël làmmiñu bëy bi ut juróom-ñaari puso bu nekk boo jàngee tabbat yadaa ba àgg si afwaajan nga baamu afwaajan tëfli ko ci catu puso bi jam ko ci làmmiñu bëy ba mat juróom-ñaari puso nga jël làmmiñu bëy bi nga weer ko ba juróom-ñaari fan mat moo xam dafa nëb waaye weer ko foo xam ni kenn du ko laal boo ko mënul weer ba mënoo koo weer jëla sungufu pogay gi nga sotti ko ci nga def ko ci ab soo wala benn bool nga bàyyi ko mu fanaan bu xëyee suba nga seppi làmmiñu bëy bi suul ko foo xam ni doo fa jaaraat wala doo fa joggi dégg nga sangu ci gis nga cat bu la waay mosoon a cat muy waajur di doom ku la mënti catu dana dañ ba set làmmiñu bëy ak pogay nga boole ko sangu ci bàyyi ko ba fanaan nga sangu ci fajar nag nga koy sangu jël loolu suul ko foo xam ne doo fa jaara mag ñi nee nañ nag boo jógee fa nga ko suulaat cat boobu toppaat na la kon na nga ko suul foo xam ne yow lenn na leen doo fa jubluwaat ci sa àdduna am na lieu yoo xam ne boo fa xasee dem doo fa demaat sa àdduna waaye boo fa jógiwaatee cat ba dana la topp te nag dinaa la mayaat lu am solo lool waaw waaye gis nga yii ku ko jëfandikoo ak ñu la cat jàpp dana la ba dangay ut juróom-ñaari xeer yu sew ak sungufu mbëttum kéwal nga tàngal xeer yi nga sotti ko ci sungufu mbëttum kéwal bi balaa nga cee sangu da nga ci gallaxndiku juróom-ñaari yoon doon di ci saw ak cat moo xam catu waajur ak cat bu mu mënti doon day daj ba set wecc
waaw loolu du yomb la ci wàllum cat gis nga tey ji Faatiha falaxeek naasi tey falaxeek naasi baa xam nga ni ku adat sa tur bind ko ci lu la waay mënti wax si cat du la jàpp te buñ lay catu say mbir day gën a dox falaxeek naasi nga adat sa tur bind ko falaxi boo paree da ngay adat sa tur tey sa tur jàppoon 100 nga jël sa tur nga bind 100 falaxi nga jëlaat bindaat ko 100 naasi jël loolu boolee ko dégg nga boo ci mënee teg 100 Faatiha mu baax dégg nga nga def ko Faatiha falaxeek naasi gis nga ñett yooyu ku ko boolee di ko sangoo cat lu mu foor munu ci yow dara dégg nga ndeysaan ibaadu bi daa ñëw ndeysaan xam naa nag Pël Fuuta la daa ñëw ne ma man de xaw ma nangam ak nangam te man damay def lii damay ñaan li waaye daal affaire daf maa sonal raba ko jàpp waaye gis nga mbir mi du foofu man jigéen yoon na daara ma faj ko kilifa jigéen ba Casamance ñëw ma faj pay bëtam dégg nga hôtel fii la jël dooma ko ma ko fay dégg nga kon boo gisee yenn yi du question kii fii la doon man faj bi ma nekk la ma waxoon laa lay waxat defuma ko sama bopp yàlla moo ko tànnal Aliou Niang def ko mun ma ci dara Sëñ Tuubaa tey jii mënoon na ne moom dafa bëgg a tagg yenent bi déedéet mënu ci dara yenent bi moo ko tànnal boppam kalaame ko ku tedd ki wàccee ko ci jëmmu Sëñ Tuubaa moo tax ñu koy sante yàlla ci ba mu wàccee Sëñ Tuubaa def ñu suñu jëmm yi xeebu yi ñu bëgg Sëñ Tuubaa waaw te ndax li cadeau bi ma yàlla may li ci gën a rëy mooy cofeel gi ma am si Sëñ Tuubaa waaw te liggéeyu ma yàlla loo xam ni war na maa may sama daraja may bëgg Sëñ Tuubaa waaw yàlla nag bu ma suturaalee may ma loolu saa su nekk dama koo ciy sant dégg nga te nag di wax benn mbir bu am solo kon nit ñi di góorgóorlu foofu bu baax cat baaxul li muy yàq dafa bari ba nit mënu la ko misaal nit a ngi yàqule lu ne wala di dal yéen accident nit ñi di wax waaye cat da ngay gis koo xam ne day yeewu sax loxo ba doy nii mu naan man kay damaa amee loxo seen ñëw tëxet ndeysaan yooyu da ngaa war a tiit sa bopp loxo dafa doon firnde yoo xam ne ci firnde lu cat la bokk da nga naan gis sax mag ñi sa loxo boo amee loxo ni ñu naan na nga ut socc boo xam ne xamoo borom nga takk ko ci ngir mu rees mooy loxo yi nga xam ne ñoom lañ tuddee bëy waaw bëy moom daanaka dafa bëri coow daa bëri coow boo tax loxo bu néew moo yey néewi déet bëy kay kum su lu mu soogu moom dara du fa xew dégg nga bëy daa bëri coow moo tax kay mag lu mu tuddee dara rek am na ak gaaf gu ci kon na ko nit ñi di maytandiko bu baax si wàllum cat dégg nga nit ki nag day sangu waaw kay sëñ bi kon xam naa ne li ci des dañ koy yaatal si yeneen émission ndax du fi xaj ndax waroon nañoo waxtaanee si nit kuy fatt guddi ak hémorroïde bi waaye beneen émission incha allah nit kuy fatt guddi dina am lu ma la ci may waaw gis nga ñaan ñi dinaa la ko jox gis nga fuuf ku wut sungufu fuuf boole ko sungufu katti jànkum gis nga loolu nga koy suur guddi nga koy suuroo guddi fatt bàyyi na la lu garaaw laa lay wax nii est-ce que xam nga ni katti jànkum ku ko takk sa ndigg dëmm mun laa gis man ba may gone gu ndaw laa ko daan takkal sama bopp kati jànku ku ko takk sa ndigg dëmm mënu laa gis lu garaaw laa lay wax sëñ bi ko gaay ndaw rek nga ut ci tey def ko galang takk ko sa ndigg dëmm mënu laa gis moom tey foo ko suur lii nga ci am xel ñaar pare na fa du fa jaarati waaw lu am solo ngi noonu bokkul ak nag kati jànko dafa am ak kii kati jantaa moom la gars yi di tux di mandi boobu waxuma ko kati jànkum laa la wax kati jànkum bu gars yi jënd kati jantaa kati jànkum waaw loolu garab gu jara fonk la ak fuuf ku koy boolee di ko suuroo guddi doo bu timis jotee nga suuru ci dëmu munu ci yow kooku sëñ bi dañ ci ñëwaat ci émission mu gën a yaatu ndax xajul si liñ defee ci waxtu ndax gars yi dañ koo soxla laaj ni ñuy fattu guddi dañoo bëri trop si commentaire dañ koy faral di wax rek suñu kii ñi seetaan bu ñu fàttee bës cloche bi suñu téléphone moo nekk noonu 77 853 67 95 beneen bi di 78 287 25 44 ñu leen di jox rendez-vous su suñu beneen émission adresse bi ba tey moo nekk benn brak ku fa ñëw incha allah soo ñu woowee ñu jël si la liggéeyal la ba sa aajo fajo waa kay ñu leen jox rendez-vous suñu beneen émission